kuy asalaamaaleykum dama xëy dugg ci internet bi gis ñuy titre gàmm bi ñu defoon kër Aziz Ndiaye am ñuy wax ni li xew kër Aziz Ndiaye dîner de gala la wala soirée de gala wala lu fa xew ma di leen xamal ni kër Aziz Bercy moo fa xewoon Bercy 2024 moom ngeen di jël moo gën a rëy ay dîner de gala ak ay soirée de gala loolu dafa tuuti gàmm nañ ko ci jàmm yàlla nañ ko fekke déwén ñaanal Abdou Aziz Ndiaye mi nga xam ni bi gàmm desee ñetti fan teg na ñetti camion def ci ay saaku ceeb séddale ko néew ji doole yi ñi nga xamante ni bi itam seen gàmm gannaaw yàlla ci moom lañ ko yaakaare woon ndax teraanga yi muy séq ak ñoom yàlla na ko gën a mën man nag ñëwuma fi pour tontul Aziz parce que am na làmmiñ am na gémmiñam su bëggee tontu na génn tontu mais man sama part man Modou Fall lépp loo xam ne nit critiqué na ma ko ci gàmmu Aziz Ndiaye bii man de ma part maa tey bu doon suba ma defaat ko bu xewaatoon gannaaw suba la même chose fii ak 10 ans bu nu yàlla mayee fekkeek tal virgule du changé ci ni nuy gàmmoo wax la leen yàlla sédde ak xol bu bon ci ngeen di dee yàllaa ko waxoon yonent bi waxal ñi la bañ muutu bi ghayzikum nañ dee mais du tee yaay yonent bi incha allahu rabbi at mu jot nii lay demee lu ma waaye wax man nag 13h bu dee ku siiw nga dinaa la tontu balaa 22h di nga jot sa réponse yàlla na nu yàlla may fekkeek tal ñu gàmm ko at yu baree bari mais ma rappelé waat leen ni leen man Modou Fall maa tey li ma def